aouzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah njabootuk soppee Tasawudu Sixaar as ndonga di kenn ci yéen moo ngi leen di nuyoo ko ziyaara ka balu ak bu baax ñaan kàddu yi nag moom fekk leen ci jàmm tey tuub nag bu baax a baax ci mbooleem lu mu desal lu ne rek moom pas-pas bi rëyoon na lool kattan gi mënu koo mate kon la ca jàppandi mooy def suñu kem tulaay kattan la des ñu jégalu ko ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp na mu gën a yelle rek gën koo mate yaakaar naa maa ngi ci ñaareel bi soppee Tasawudu Sixaar nga xam ne baaxoo woon nanu lu mel ne ajuma ñuy ñëw ci jaar-jaaru mag ñi di ci waxtaan ajuma yi démb ji waroon a doon bor boo xam ne faaw nu fay ko ndax dafa tombeek fàttaliku kenn ci jàmbaari lislaam yi muy Mamor Jaara ñu naan ko magi sëriñ bi bokk ak moom wenn way juru góor ak bu jigéen di taaw booba néeg no waroon ko waxtaane nag ndax xëy na Seexul Xadim lépp lu tafu ci moom rek xel yëpp ak njot yi teel caa rafet waaye nag du tee ñu teqantal itam teewul war a teqantal ak dundam wax nit ñi rek ni bariwaana koo xam ni ginnaaw boo amee fadlul ixtisaas yi mooy ngëneel loo xam ni sunu borom la ko jagleel fàgguloo ko sa bopp te bokk na ci ay waajur yu baax feeñ ci askan wu baax yooyu kenn mënu koo tànnal sa bopp fadlul ixtisaas yi la waaye nag ginnaaw yow bi nga gane àddina nag ci waajur yu baax gane àddina ci bii a salima mooy environnement bu sain jaww ju sell du tee nag kon am nga yow jumtukaay yoo xam ni jumtukaayu góob baax la góob aw yiw góob tedd nga góob ak takku ak ndogu ak mboolem jikko yàlla gërëm léegi nag ndax da nga góob wala doo góob boo góobul mën naa rey maanaam ñàkk gaa góob ñàkk gaa sàkk lu baax mën naa rey baa mu semmal wala mu suuxal baa mu lëndëmal wala mu neenal feeñuk askan wu baax wa kon boo amee fadlul ixtisaas yi faaw nga doole ci faggu ndax cër ba mën a dund boo faggoo nag da ngay boole fadlul ixtisaas yi ak fadlul kas bi kenn ku ne mën na ko faggul boppam mooy fexe ba baax moom ku jéem rek ku jéem a baax lu rek baax ku yéene lu baax te di ko wax te di ko def faaw day baax rek noonu la suñu borom bindee àddina kon moo tax nag duñ waxtaan ci fadlul ixtisaas yi gi donte mënee su la waxtaan di fadlul kas bi te waxtaanoo ci fadlul ixtisaas yi waaye nag duñ ko waxtaanee mukk ba fàttewaale fadlul kas bi ngir ñu xam ne itam kenn du ko taf rek ci ni magi Sëriñ Tuubaa la rek mu jeex tàkk nit ñi bañ a xam ak njàmbaaram bañ a xam ak góorgóorloom bañ a xam ak sellam bañ a xam njàmbaaram bañ a xam ay jikkoom déedéet loola du doy faaw nu waxtaane ko nit ñi mën a xam Cheikh Mouhamadul Mbakkiyu ñu naan ko Mamor Jaara lu waral ñu koy wax Mamor Jaara mooy way jur wi lañ ci jublu soxna Jaaratullaahi Mariama Buso waaye Mamor joo gis Muhammadu la waaw waaye moom mii nag kon mooy magi Cheikhul Xadim ñu tuddee ko salawaatullaahi wa salaamu alayhi waaye nag ñu ñëw tuuti rek waxtaan ci moom ngir ñi koy déglu ñëpp rek man cee dolli ko waate loo xam ni man ko yóbbuloo seen àdduna ndax ñun ñëpp ñu ngi ci aw yoon di tukki yoon wi nag faatoo koy jeexal yoon wi ni ñuy xëyee ni bis bu nañu xëy daana am bis boo xam si buñ xëyee duñ gont wala buñ gontee duñ fanaan wala buñ fanaanee duñ xëy dana am daal benn ci bis yoo xam ne sunu borom fa lay yemale sunu dund kon nag ndox bi ginnaaw ci bàmmeel ak la jëm doomu aadama kat ku la gis saa bu xëyee na xam ne bàmmeel ak la jëm waaye nag kon nan lañu mën a yóbbuloo ci dox boobu nga xam ni saa bu ne wàcc ci bàmmeel xemmem bàmmeel ba nit ñi wax nan ni léeg-léeg néew dana faatu yàkkamti loola àgg bàmmeelam ndax xam ni tëraay bu jekk rek lay am waaye noonu la niiw di faatoo itam di siisu bañ a jege bàmmeel ba fenn te xam ne mbugalam foofu lay tàmbule wala ayaasu billah kon nag lay taxa tonawu ci biir bàmmeel kenn ku ci nekk war na
yu mel nii su amee occasion yu mel nii fàttaliku nit yàlla yi ñu jël ci benn waxtaan su boobaa lay ndimbal li mooy dana tax nit ki gën a góorgóorluwaat te xam ne ak dund sakkan na ndax dund nokki yi ñu yàlla jox ci la ñuy fàggu li ñu fàggu koo gis ñu koy yéem ci àddina ay nokki la ko yàlla joxoon moom la joxoon sëñ bu mag bi moom la joxoon Sidi Hadji Malick moom la joxoon nit yàlla yëpp rek ak dund la leen may dund ga nag ñoom ñu liggéey ci lee ñu ca liggéey lépp kon nag kenn ko ci nekk sunu borom ci ñun may na ko ak dund nu muy fexee ba dund ga mu mën caa góob yiwu ëllëg bañ a neenal waxtoom bañ a dem ci lu ko yàlla tere te sax ci li ko yàlla digal te fexe di sàmmonteeg ab xolam ak ay cëram di contrôler li ñuy def di def muraaxaba ba xam cër yaa ngi def bàkkaaram déet ndax bàkkaar boobu jéggulu naa ko wala déet yooyu yëpp mu koy topp ba doon nit ko sell nga xam ni da ngay mën a dugg ci ñi sëñ bi wax ni qawmun bi aslihatin aadaahum qaharu xataa alaw bil madaya wal karamati ay xeeti ngànnaay yoo xam ne ci ngay lore not ci say noon te noon yi mooy nashadu rek ñoo ci jiitu mooy nafs bakkan dañ koy yar ak xiif sumtun nga xam ne bokk na ci arkaanu baytu jamiil xawmi arbaatun biha yu asasu bunyaanu wilaayate sumtun moo ci jiitu bakkan moom soo noppee rek boo xiifee noppi lu bari tey fokk yooyu da ngay daal di gis bakkan bi moom day daal di lott lool ba dootul amati kàttan ak man laa kii waaye bu dee da ngay def jaxasoo dugg ci lu ne wax ju bari ak di suur su boobaa bakkan bi day inna taama yu qawwi shahwatan nahimi xëy na sax mu naan falaatarum fil maasi kasra sahwatiha am na fu Muhammadul Buusiri yu doon waxee daal lu mel noonu ci bakkan fa nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaaha wa xaasir an tuwalliyaha innal hawa ma tawalla yasmi aw yusmi waaw bakkan lu aay ci ab jullit la su ko jullit bi tàggatut sëñ bu mag bi moom mujj naa dem ba wax ni jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya moom naa sama bakkan moom ak jaamuloo moom ak istirxa nga xam ne bakkan bi moom da daan xëccoo ak yow di la innal nafsa la ammaaratun bi suu'i ngay xëccoog moom di xëccoog moom ba nafsul lawaama not nga dem ba nafsul mutmainna nafsul raadiya nafsul mardiya bakkan bi yooyu jaar waay yëpp dana fa jaay waaye yaa koy tàggat nag waaye soo ko bàyyee ci amaratu bi sooyi ki lu ñaaw rek la lay digal bakkan bee lay moom fecci way def lu yàlla tere buloo jàpp ne àdduna noonu la danga ci gis ko dem ba nekk mag nag doo nga xam ni lam leb la dara baaxu ci ndaw li lépp ci moo tax buñ gisee xale bi góorgóorlu ñoom mag ñoo ñu ngi wax ne waa doom sax lañ ci baax ñun ñii day bu démb doon tey nangam. Mamor Diarra mu ngi tudd Muhammad waaye mu ngi gën a siiwee nag ci sëriñ Mamor Diarra waaye mu ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad nga xam ni ibnu Muhammad boobu nee naa la moo woy juróom dañoo bokk aw tur ñu ngi naan leen Mamor di ko wax Mamor Diarra di wax kee Mamor Anta Sali waaye ñoom ñëpp Muhammadu la Mamor Anta Sali moomu sëriñ Habibullahi Mbàkke mi nga xam ne mooy mam ma xaram moom la siiwee maanaam mooy woy juram kon da ngay wax daal ni Mamor Diarra mooy doomi Muhammad doomi Habiballah comme ni ko sëñ bi waxee Muhammad ibnu Habiballah ni nga koy waxee ci sëñ bi noonu nga koy waxee itam ci Mamor Diarra dàkkental woowu ñoo ko bokk. woy juróomu jigéen mooy soxna su ragal yàlla sax jaamkatub yàlla ba te sell lool te jub tey góobkatu lu baax bokk ci kilifa yi góobkatu lu baax yi nga xam ne booy lim ko jàng taarixam booy lim jigéen ñi góorgóorlu dañ ko ci boole muy soxna Mariama Bousso doomi soxna Astuwaalo waaye soxna Astuwaalo moom mooy Aïsatu Mbàkke waaye ñu ne Astuwaalo
moomi itam mooy doomi Muhammad ibnu Umaad ibnu Aliyul Busoobi nga xam ne maamam jooju la ñuy dawa toppee askanam silsilaam mu dellu ci ñeenteelu xulafaa yi di Seydina Aliyu mi nga xam ne mooy ñeenteelu xulafaa rashidin gan ak àddinaam nag moom Mamor Diarra 1850 lañ koy natt ci ati jant bi bu dee ati weer wi nga xam ni ci gàddaay yonent sallallahu alayhi wa sallam bi yonent sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ba mu am junni at ak ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar 1267 hijriya waaye bu dee miladiya 1850 mooy bi Seydina Isa gane àdduna ba mu am junni at ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk fa la gane àddina ci dëkk bu naan Mbàkke Bawal mook sëñ bi bokk itam fu nu feeñe dëkk boobu itam seen maama ko moomoon ju ñuy tuddee maama Haram mii nga xam ne moo jur seen baay maama Anta Sali maama Haram moomu moo sancoon Mbàkke Bawal ama shaqdat ci hijriya mooy 1194 bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ba mu am junni at ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent daanaka ñaar téeméer junni at ak ñaar téeméer yu manqué juróom-benn at rek ca la ko sanc loolu boo ko doon nat lim tollool ci ati jant bi muy gën ak àddina Seydina Isa 1780 bi Seydina Isa gane àddina ba mu am junni at ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk kon nag nii ñu waxee gane ak àdduna gi rek a tax nu xam ne kon gane na àdduna ci jaww ju baax a baax a baax gu siiwee ci xam-xam ak jaamu yàlla moo tax ba mu jotee ci ati daal rek dafa daal di sóobu yoonu xam-xam jëlee nag la ci ëpp ci woy juróom bu tedd woo Maamar Anta Sali réew mi ku ko rawoon kenn xamu ko fi kenn xamul ku ko fi raw waaye itam nijaayam ju tedd jooju nga xam ne mooy Mouhamadou Bousso gën a siiwee nag ci sëñ Bousso be nga xam ni mooy càmmiñal soxna Jaaratullaahi ci seen loxo la nekk ñoom ñaar jàng alquran mokkal ko xifdan wa tajwidan wa rasman ñett yooyu ku ko mokkale alquran boo ci defee itqaan mooy mokkal nga ko man nga koo bind te doo ko xool man nga koo jàng itam tajwidan nga xam ne mu jawwaat nga su boobaa dañuy wax ni matal nga sarti mokkal waaye nag ginnaaw ba nag mu jàng xam-xami lislaam yi ak làkku arab ba mokkal ko xëy nag bokk ci boroom xam-xam yu mag yi ndax ku tànqe ci ñaari géej rek war a doyle noonu itam la yokkee am njàngam ci boroom xam-xam yu wuute nag ci sëriñ si nga xam ni nekkoon nañu Saalum jamono ji nga xam si ñoom sëriñ si yëpp daanaka Maba Jaxu boole woon na leen ñu nekk ca Saalum ngir xare boobu nga xam ni doon na ko waajal te àndoon ceeg sëriñ si waaye moom nag Mamor Diarra radiyallahu taala anhu ko teddoon ay jikko la doon géej nag ci xam-xam di ko ragal yàlla tey ko set di ko baax di jaamukatu yàlla boo xam si ku jàpp ci sariatul muhammadiya la ku fonk sariya la misaal la woon itam ak niral la moom ci sàkku lu lew itam ak dundal suuf di kilifa gu mag ci dundal guddi moom dañuy wax ne xiyaamu layli da bu saalixiina nit yàlla yi dëgg sañu ñoo nelaw guddi kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma sibaxin kaanu yaudduuna tarkal wirda ma sibaxin min alxalaay min asbaabil musibaati ñoom nit yàlla yooyu regg ak fàttee wird ak nelaw guddi gi lépp dañ ko daan jooy ku ci xëy yëwwoo benn yoon ci guddi gi mën koo jooy ay fan soxol dina naqari lool ba doo lekk su nit ñi xaw tut nga faatu te moo ne day loolu dagan na moo tax sëñ bi naan kaanu yauduna tarkal wird ma sibain siba bi firi reggaay minal xalaali te yooyu dagan la minal xalaali ci dagan yi min asbaabil musibaati ci sabab musiba moo tax daan ka daan wattu ñoom kon
noonu la meloon ci taxawal ak guddi ku daan dimbali itam fàqiri la ak miskin yi sunu borom teel na koo mane lool loxo bi wërsëg di ci teew bu baax a baax a baax nga xam ne jamono jooju sol yére bu jekk jafe na ak xéwloo ñam mu neex waaye moom ñi ko jege woon ñëpp daan leen defal loolu dalukaayu laajkat yi la woon ak ñi amee aajo tey wéeruwaayu te nekkoon tam wéeruwaayu ñi gëlëm ak ñi sàkku ndimbal siiwe woon na lool ci joxe aw ñam ñi ko xam ñëpp wala boog ñi koy natt ñëpp jàpp nañ ñi jikko yëpp la melowoo waaye ba ci gën a siiwee joxe aw ñam itaamu taam te loolu yiw wi ci nekk sallallahu alayhi wa sallam wax na ni baax rek a ngi mën a yem ci di joxe aw ñam ak di joxe nuyoo buntu teraanga ngi noonu doo gis kenn koo xam si joxekatu ñoom la nit ñi bañ ko foo ko fekk këram day daal di fees del nit ñi de mi ngi koy daal di wétloo ñu ko daan wétli ko moo tax mu ni nit ñi daanañ wax ni mboolem jikko yëpp moom la ci gën a moom la ci gën a soppalu maanaam ndax moom la ci gën a siiwee kon daanaka nag nit ku mel nii nit ñi dañuy jàpp ni moom ci boobu xéewal la gu leen yàlla defal ndax bu dee ku fa dem ngir ñàkk mu dimbali la ku fa dem di ab miskin mu dimbali la ku fa dem ngir laaj mu dimbali la ku fa dem ngir aajo mu dimbali la ku fa dem ngir ngëlëmte mu gindi la ku fa dem ngir wàllu ngir xetliku mu xetli la waaw kon kooku da nga naan xéewal la rek ci jaam yi bu dee ci wàllu jaamu yàlla am itam ku siiwe woon la ci ak dëddu àddina te loolu nataalam bii ci rëcc ba nit ñi di ko gis nataal bi màndargaal na ko dëddu àddina nag dafa mel ne lu yomb bu fekk lu jafe la képp koo xam si bakkan bi kooku boo xam tàggatul bakkanam ba moom ko du mën a dëddu àddina ndax bu xasee ba ni nit ku dëddu àddina la te muy dëgg nan xam ne mboolem luy tagg ci ku woyof laak ci ku tabe laak ci ku nangoo muñ laak maanaam ndax dëddu àddina dafa boole yooyu yëpp moo tax sëñ bi wax ni fa kullu man sumiya bismi suhdi fa huwa mamduhun bi kullil majdi képp koo xam ne woowee nañ ko turu ku dëddu àddina ma xam ne mboolem luy tedd nga boole na ko te Maamoor Jaara nii nag moom siiwee woon na ci dëddu àddina ndax àddina képp ko dëddu rek xamal ne yàlla nga dëgmal képp ku dëgmal àddina xamal ne yàlla nga dëddu àddina mooy dëgmal àddina mooy safaanu dëgmal sunu borom dëgmal sunu borom mooy safaanu jublu àddina maanaam mooy dëddu àddina waaw kon ku siiwe woon la ci dëddu àddina ak sàmm ak jaamu yàlla ak bëgg naa fi la guddi gu ci nekk daana def téeméeri rakka yoo xam si alxuraan la cay jàng ba mu jeex téeméeri rakka nag kenn ku nekk ku déglu audio bi rek na tàmbulee xool téeméeri rakka yoo xam ni téeméeri taxawaay la téeméeri roko téeméeri sigi ci roko téeméeri sujjóot bu njëkk téeméeri sujjóot ak yeneen téeméeri sujjóotaatu ñaareel ak sigiwaat ci sujjóot ak la cay ay toogaay nga xam ne julli guddi yi ñaari rakka yu ne nga sëlmal taxawalaat xalaat leen téeméeri rakka nag fi mu ne kon Maamoor Jaara Mbàkke loolu ñu te wax rek dana tax ñëpp xam ni amoon na kattan ci jaamu yàlla ndax koo xam ni alxuraan moom boo ko xëyee jàng yéen nga koo jàng itam guddi gi da nga koy xatmu ci téeméeri rakka loola joxoñ bul sunu borom wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan sunu borom a ko digaloon salawaatullaahi wa salaamu alayhi waaye nag Maamoor Jaara mi ku ko doon la ca loola te téeméeri rakka la ci daan def téeméeri rakka nag ni ma ko waxee nii rek bari waa na ko jàpp ni nii wér na waaye na ko tàmbali rek seet kon nga xam ne liñ doon def nii quwwatul qalb la dooley xol la waaw nga gis Cheikh Mamadou Basiiru nag wax na ko lu mel ne lii ñu wax nii wax na ko ci biir minanul baaxi xadim bi mu waxee ni aqu sayqina Mamar jaaratul kasiru salaatu wa tilaawa ahadu farasaani leyli wa kaana wirduhu mi'ata rakaatin kulli leylin loolu suñu Basiiroo ko wax daanaka nag da daan bernde itam guddik àjjuma gu ne
daana dajale nit ñi di leen indil aw ñam ñuy dundal itam guddi gi, joxe ay limi sikar, joxe alquran, ñuy jàng itam xaside yi. noonu itam la siiwe woon ci màggal guddi laylatul xadar. ku ca defoon yitte la, ku ca defoon pastef bu rëy la, daa yor lépp bernde yi di ko defal boppam. nekk noonu itam guddi xayru xalqullahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ajoom ci sëñ bi nag bu yeboo neel ñoo bokk lépp. bi suñu boom di tànn ko bokk ak sëñ bi Mamoor Jaara la tànn, nekk moom doo nga ko ca doy. kon nag day wax ni fakkaana wala yazalaani misaalayni aaliyayni wa xudwatayni baarizayni lil jamii fil jamci bayna al quraba wal irada alayhima ridwanu min al mawla al karim. kon neel ñoom ñaar ñooñu daal ñooy ñi nga xam ni naka jekk ñoo nekk naka jekk duñ tàqalikoo mukk. naka jekk ay misaal lanu yu kawe te ay roykaay yoo xam ni ñu xóot lanu ci booloo ci mboolem yu baax yëpp. tàmbulee ko nag ci diggante mbokk jege ñaaleeg bokk lu ñu bëgg, bokk fu nu jëm, bokk lépp. fi mu ne kenn dafa mënta waxtaanal Seex Xadim te waxtaanoo ko. waaye seen alaaka boobu ni nga ko waxee ba ca njëkk mooy uqawiya, nga xam ni loolu foor la nag, muy li ñuy tuddee arrahim, nga xam ni ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk soxna Jaaratullaahi ak Mamoor, ak bokk foofu rek la mën a yem. waaye ixwatul irada tamit dugg ci, nga xam ne dafa jaayanteeg Seexul Xadim ginnaaw bi mu xamee ni moom la sunu borom jiital muy imaamu dahri yi. jege gi ko sëñ bi jege nëbbu ko woon lool, tax na mu jébbaloon ko boppam comme ni ko ñëpp rek defee, mooy nangul ko nangu gu wér a wér donte mooy magam. loolu nag daa daal di dëggal waa àddina ñu xam ni borom xol bu rafet a ngi nii, jàmbaar dëgg a ngi nii, ku xam yàllaa ngi nii. ndax ku xam yàlla rek dana xam ni may na Sëñ Tuubaa. kon nag Mamoor Jaara loolu moom bokkoon na ci ñi ko gën a xam ñëpp, ba tax mosta teqalikook sëñ bi benn yoon, mosula weranteeg moom ci dara. ku ko fonkoon itam ku jeex ci moom tàkk la, ku ko nanguloon la. fi mu ne kenn ku nekk sax nangu mën nañoo seet, waaye nangu Mamoor Jaara nangu gi nangul Sëñ Tuubaa loolu day wane ak wilaayaam ak diggum digg borom ak xam gi ma xam li xew nga xam ni misaal nañu gëm gi mu gëm sëñ bi ci Abbas ibnu Abdul Muttalib la ma waxoon ci Seydina Muhammad, nga xam ne dafa wax ni huwa akbaru minni wa ana wulidtu xablahu. waaw mooma mag waaye maa ko njëkk a feeñ ci jamono, mooy nanguwul woon a mag yonent bi. wala ci weneen xamin rek mooy mag gi mag sëñ bi ci ayaat, maanaam kiiru ko woon ci mu jaayanteeg moom ak nasu ci ak nosam nasu ci nosuk sëñ bi. sëñ bi itam daana ko yónnee lu bari ci murid yi, ci taalibe yi. Mamoor Jaara di leen tarbiya, di leen tarxiya ci xam-xam ak jaamu yàlla ak liggéey. ku mel ne Cheikh Ibra ak Cheikh Ahmad Ndumbeek ñu dul ñoom ci murid yi amoon nañu alaaka bu dëgër seen diggante ak Mamoor Jaara, te sëñ bee ko waral. ku mel ne Cheikh Ibra moom bokk na ca Mamoor Jaara bi sëñ Mbàkke Faal feeñee jamono, yable na ba Gànnaar di laaj aw tur. ba mu demee itam Sëñ Tuubaa da koo daal di jox ndigal mu tuddee ko Mamoor Jaara. xisa bu gudd la, damay bañ mu lekk waxtaan wi. waaye am na itam rôle bu mu joué bu am solo ci wooteb sëñ bi, ci bi nga xamee ni seen wayjur yi nekkatun fi, taxaw na taxawaayu wayjur nag, taxaw ci wetu sëñ bi di ko fegul itam lu mu man kemtulaay kàttanam. bi sëñ bi génnee itam daanaka murid yi defoon nañ ko ndërlaay ak wéeruwaay, te booba itam doy na leen ci lépp nag. gis ñu sëñ bi waaye bi ñu ko gisee itam daan na leen wettali, tax itam cër boobu sëñ boobu bàyyi ak ñoom di dund.
ànd gi mu àndoon ak sëñ bi itam moom Mamor Jaara ab jàppante bu dëgër la boo xam si daanaka dafa sax ci mboolem ba liñ mën a tuddee tu tànk ba nekkee ci Saalum nga ne boobu Seex Xadim ak moom yëpp ñu ngi fi ak seeni waajur nekk fekk seen nijaay sëñ bi daana ko seeti bokkuñu woon fu ñu fa ne ndax moom daa féete woon ak nijaayam di sëriñ bu soobe sëñ bi féete ak waajuram waaye léeg-léeg sëñ bi tàggu waajuram dem fa am fa ay fan loolu nag moo tax borom Irwa un Nadim di wax ni sëñ bi àggaleelee boppam alxuraanam ndax sëñ bi wax nañ ni bi ko nijaayam maam ku ni wax maamam mooy nijaay bi sëñ bu soobe bi mu ko yoree ba mu toll la taji dana la wàcc foofu nag sëñ bi daal di delluwaat ci waajuram nee nañ moo góorgóorlu boppam ba mokkal alxuraan waaye diggante boobu nag daana jaabante ci mbokkam mii di Mamor Jaara ci sëriñ bu soobe nekk fa lu yàgg jamono yooyu nag ñu ngi ànd ak Maba Jaxu ca Saalum muy jamono yeen cay xare foofu nag lañ wax ni crise booba sëñ bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu nga fa woon sëñ bi nag bari na loo xam si jàng na ko ci Mamor Jaara ci xeeti xam-xam maanaam ci lu amul daal benn sikk rek jàngal na sëriñ bi waaw bu dee bi sëñ bi dellusee itam Mbàkke Bawol ginnaaw faatuk Mamor Anta Sali ginnaaw neloog Mamor Anta Sali waaw foofu itam wéyal nañ fa nekk nañ fa ñaari at yu tegal ay weer yoo xam si te sëñ bi dëkk na ak moom nga xam ne foofa sëñ bi njëkk a wàcc mooy kër gi nga xam si tey mooy kër sëñ Fallou Mbàkke nga xam ne foofu lañ naan Mbàkke Baari ñaareelu kër gam fa dëkk mooy fu jege kër waajuram yi nga xam ne fa la gënee àddina foofu itam kër Cheikh Modou Fadiama Ñang la mujjee doon moo ko doon mooy kër gi nga xam si joxoon na ko nijaayam sëriñ bu soobe ginnaaw bi mu dellusiwaatee bàyyi ko Saalum waaw maanaam mooy kër gi nga xam si sëriñ bu soobe moo ko joxoon nijaayam bin bàyyi ko Saalum booy kër itam mooy ñaareel gi nga xam si mujj na koo jox suñ Modou Fadiama Ñang waaye li ñu wax rek mooy seen xalaqa ak sëñ bi dëgër na bi nekkee itam Daaru Salaam daanoonu seetante lu bare bare sëñ bi daana ko seet si bu baax a baax a baax niki noonu di diisoo ak moom bu baax ni mu doon diisoo itam ak nijaayam jooju di sëñ bu soobe daana diisoo ak moom di diisoo ak Mamor Jaara dénkoo léppi boppam itam ba tax na bi si ku mel ne sëñ Mourou Moussa bi mu feeñee Daaru Salaam Mamor Jaara mi moo ko jox aw tur ca Daaru Salaam tuddee ko itam boppam bi sëñ bi ñëwee itam Tuuba daal di wéyal alaaka gi nga xam ne li sëñ bi nekk ci Tuuba yëpp daana ko seet si lu bari bàyyi na xista yoo xam si net na ko ci ba ca gën a siiw mooy bi imam Habibullahi Mbàkke sëñ Abibu net li wax ni dégg na ci sëriñ Balla Mbay wax ni kenn ci murid yu mag yi la muy wax ni Mamor Jaara daanaka saa su ñëwee daana leen gën a daasaat di leen gën a góorgóorloo ci ñu gën a nangoo sonnal ku tedd gi sëñ Tuubaa di leen bëggal itam ci mbégte mi nga xam ne dina wax ne sëñ bi daanaka woowu leen fii te fekk dajale wu fi seen njëriñ dafa mel ne daa dajale njëriñ li ba mu nekk ci loxoom mu doog leen a woo nee na loolu moom daaneen ko soññee maanaam xam ne foofu sëñ bi masane rek daana bindanteeg Mamor Jaara di ko wax itam ci lim nekk bokk na ca jamono yi nga xam ne mu ngi ci xalwatoom yooyu ci Touba di ko waajal sant nga xam ne sëñ bi jafe woon naa gis ndax xalwato yu tar la woon bu génnee rek dugaat bu génnee dugaat di aasal dëkkam boobu nga xam ne mooy yaakaari lislaam waaye du tee nag daana bind ay baraawatu di ko yónnee bokk na ca bii nga xam ni moom sëñ bi da koo tàmbulee bismillahi rahmaani rahim min kaatibi haadihi al xuruf
ilaykum ayuha saqiq al cheikh Mouhamad Diarra wal am cheikh Ibrahim wa Ibrahim as-Saghir wal Muxtaar wa Muhammad wa Ahmad wa jamia awlaadil walid rahmatullahi taala alayhi wa ala jamii al muslimina wal muslimat wa cheikh Omar wa cheikh Muhammad wa Masamba wa Omar wa jamia awlaadihi rahmatullahi taala alayhi wa ila jamii abnaa'il ammi wal amma wa ila jamii al jiraan umuman wa xususan taxiyatan tad'u li kaatibiha wa lakum maan xayra dunya wal axira wa salaamatihima amma baadu fala yakun fi sudurikum xarajun min kulli ma sadara min jihati mimma yusaabihu suu al adabi wa qat'a rahimi wa alamu bi anni ma faaltuhu ala amri walitatib nufusakum maan bi anni fi xalwatin la xayru fa mata axruj wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Bindi leen tudd ñoom ñëpp seeni tur ñu mbokkal muy Mamor Anta Saleek ak nijaayam jooju di sëriñ Bousso beek ak sëñ maam Cheikh Anta borom gaawaan ak ñoom ñëpp rek ak Cheikh Ibrahima maam Thierno Ibrahima Faty sëñ bi yónni leen nuyu leen ñaanal waajur yi ak mboolem dëkkandoo yi jéggulul ña ca dawlu ñaanal ak mucc ñi ciy dund xamal leen nag ni xamal Mamor Diarra ni ko daal bu leen yaakaar ni mukk xalwatu yi ma nekk dog ak mbokk la ci yéen wala ñàkk leen a yëkk déedéet du dara loolu xalwatu rek la waaye saa su ma génnee rek yéen sax yéen njëkk xam ne génn naa ci fii suñu day wane fii ni mu fonke woon ak mbokk ak ni mu leen bàyyee woon xel kon alaa xam ak sëñ bi li muy wane rek mooy mosta dagg benn yoon alaaka gu doon wëy la boo xam ne daanañ ko dundal ci seen diggante xamoon nañ ko itam bu baax a baax ndax ñoom dañoo bokk ci sangi xam-xam xam itam mboolem lu yàlla fonk lu ne te ak mbokk ci la bokk lan la ca déyal ak lan la ca digee ba tax bàyyi woon nañ ko xel bi nekkee itam ci géej gi seen alaaka boobu daggul loolu lépp baraawatu yu ko sëñ bi doon bind di bataaxal yi nga xam ne da ko daan yónnee mu bàyyi koo Gabon ñëw ci Mamor Diarra bokk na ca la ko daan dëggal bokk na ca bi mu ko njëkk a bind nga xam ne bi mu nekkee ci géej gi lettre bi mu njëkk a bind tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alxafisil karim wasalaatu wasalaamu ala safii al azim sayidina muhammadin salallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi sawi taslim hada wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi salallahu alayhi wa sallam muhammad ibni muhammad ila aqihi saqiqihi muhammad ibni muhammad xusuusan wa ila kaafati l ixwaani fi llahi taala wa fi l quraba umuman mujibuhu an taalama ya aqi bi anna hada alkitaba katabtuhu fi lbahri wa usika bi taqwa allahi wa bi iqtifai sunnati nabiyihi walyakun ibrahimu wa sayidi almuxtaar wa gayruhu min alixwaani minka fi amrin waaxid wal tarxamhum wal yubajjiluuka wal yakunu alcayaala wala cayaalu wa nisaau maha ibrahima fi tuuba in amkana wa illa fa fi ay makaanin insha allah wa tayaqanu bi anna allaha maana wallahu taala fi kulli makaanin wa huwa xasbuna allah wa ni'mal wakil wasalaam wax ni baraawatu boobu itam suñ bi ko bind muy baraawatu bi njëkk nuyu ci ginnaaw bi mu sant yàlla julli ci yonent bi wax ni mu ngi bàyyi ko ci jaamu bu yàlla oo xam si day liggéeyal ab yonentam aw turam mooy Muhammad ibnu Muhammad jëm ci am mbokkam mu mbokk lépp Muhammad ibnu Muhammad gis nga ñoo bokk lépp ci jagle maanaam moom laa ci njëkk a defal ak jagle ci nuyoo bi jàll nag ci mbooleem mbokk yi nga xam si dañoo bokk ak ñoom ci yàlla ci jege ñaale ci matale nag boobu bàyyiwuma ci kenn li ko waral tam mooy xamal la nag ni man mii bind leetar bi ci géej gi laa ne bu doon am na leen la itam lu ma lay dénk mooy ragal sa boroom ak xeñ ci sunna Yonent bi di wax nag
Sidi Ibrahima maam Cerno Faati ak borom gaawaan ak ku dul ñoom ci mbokk yi ñoom ñëpp nañ nekk ci lenn ndigal maanaam nañ nii ma la digal nii rek laa leen digal na nga leen ko jotli te nga yërëm leen ñoom tam nañ la màggal lu ñu man nga ni Sëñ Tuubaa di waxee ak moom rek ay wanaan kilifteefam njaboot gi nga xam si nag mooy sama njabootu bokk ak lenn ci soxna yi nañu ànd ak maam Cerno te nekk ci Tuubaa boobu suñ muy wax lii ci mu ngi ci tumaranke gu métti su dee jàppandi na bu dee jàppandi gu fa nag bërëb bu soob suñu borom rek ndax fu ñu fi ne rek daa soob suñu borom te na ngeen mën di wóolu de yéeguñu wéetaay wala dara benn yoon ndax yàlla lañu àndal te yàlla nag moom mu ngi fépp te doy nañu te moom doy na wéeruwaay bi ci topp itam Seexul Xadiim mu ngi ko bind jox ko muritam boobu ni maam Cheikh Anta di ko ca ñaanal di ko ca sant ngir ay addiya yoo xam si yónnee woon na ko ba Gabon waaye nag mu waxaalaale ak moom ci mbooleem njaboot gi yëpp rawat na nag magam ji yàlla boole leen muy borom saam ak mbooleem ay doomam wax ni a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim min abdillahi taala xadimil mustafa sallallahu alayhi wa sallam muhammad ibnu muhammad ibnu habib alganniyi billahi taala an kulli rabbin wa kulli tabib illa aqihi fillahi taala wa fil quraba siidil muxtaar ibnu muhammad si najaaba salaamun yuxriju min qalbihi sukuka wa zara wa yudxila fihi lyaqin wa nuura bila iqdin wala mala amma baadu faqad warada alayna abu bakrin maa ma warada bihi min alhadiya fa qultu xaamidan lillahi taala ilayka bi xurufi wa ma saaltukum alayhi min ajrin amiran laka bintizaari wa tasaburi an sayri wa arju min allahi taala an yataqabala minni hadihi alqasidata bi qubuli xasanin muqaatiban laka wa li gayrika min jami ixwanika hunaak min awlaadi walidi jazaahullahu taala anni xayran wa rahimahu wa jamia walidihi wa xafara lahu wa li jamia usulihi wa fusulihi bi jaahi junnati wa jannati sayyidil awwalin wa axirin sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam taaliban min allahi taala laka ayyuhal muxtaaru an yajziyaka anni kasiran min alxuyuri dunya wal axira amin nga xam ni suñ bind mel na kuy sant ka gërëm borom gaawaan ci addi joo xam si yabaloon na ko jox ko tudd Abu Bakrin sëñ bi sant ci bu baax a baax a baax wax ni ko daanaka sax duma la ci laajal genn fay waaye fay gi yàllaa ko yor di la wax nag na nga gën a ndigandikuwaat rek bu baax bu sa yaakaar tas mu ko ci man sama dellu si te nga muñ itam ci dox bi te maa ngi yaakaar ci yàlla ni dina nangu xaside gi nga xam ne moom laa ko jëme ci yow di ci waxante ak yow ak ñi ma ci fas yéene tuddaale ci mbokk gi ak doom yeeg waajur yi nga xam ne ñaan naa suñu borom dolli seen yërmande te jéggal leen ak mbooleem fan sosoog ña sosu ci ñoom ci daraje nag ñaan googu nag maa ngi koy ñaan ci daraje yi sama wéeruwaay ki nga xam si itam mooy sama lépp mooy sama xol di sangum ña jiitoog ñu mujj ñëpp Seydina Muhammad te maa ngi lay sàkkul itam ci yàlla yow Cheikh Sidi Muxtaar sunu borom fayal ma la yiw rëy ci àddina ak alaxira tàmbale ko ci nag aw xasida gi mu bind nag mooy waqal xafisu naj la sayqi sara dunya uxra wa kafaahum dara minhu bi jaahil mustafa xayril wara man lii bihi wahaba rabbi suwara asalu kawnahum maan fi saalihin almuttaqin almuflihin annaasiin saaltuhu an laa yaxuula baynakum wa baynahu aduwuhu aduwakum ataakum alxuyura fi daareni wa fihima ankum nafal aareni laa tatlubu siwa ridal ilahi mutabiina li rasulillahi kunu ibadallahi ya ixwani bila taxasudin wala udwani man habba lil aqi allazi yuhibu li nafsihi radiya anhu rabbu alimtumul xaq falazimuhu wa in taraw xatti fakrimuhu nga xam ne lu gudd la waaye daca beral Mamoor Jaara ni ko yaa ayyuhal kabiru ya muhammadu kun li sigaarika maan fa tuxmadu hadaakumullahu siraatal mustaqim wa ankumu nafal lain wa saqim mata raaytumul kitaaba faalamu bi annahu nurun lakum fa taslamu naxaytukum amma naha anhul kitaab fasaari'u ila ilahi bil mataab nga xam ne bi muy wax ji daa mujj moomale ko rek Mamoor Jaara ni ko daal danga ko jël te ànd ko say rak maanaam mboolem ku nekk sa kilifteef da ba noppi nag ñaanal leen ci yàlla yëpp rek suñ koy wax day wane alaaka bi nga xam ne amoon na seen diggante nga xam ne sëñ bi lu mu wax rek boole ko ci nanguloon na ko kilifteef ga bi sëñ bi nekkee itam
ci gànnaar gi alaaxa bu mel nii moo wëy ba ci géej gi ca Jolof alaaxa boobu moo wëy nga xam ni seet na ko fa ay yoon ci yéen Jolof googu niki mu nekkee nag daan ko yónnee addi ju bari niki noonu itam ak ziyaara waaye itam Seexul Xadim daa bàyyi ko ca moom itam ay ziyaaraam ak ay addi yoo xam si da koy yónnee comme noonu nekkoon seen diggante rek bi mu ñëwee itam ci njaareem mu fay ziyaar si sëñ bi lu baree bari ba sëñ bi mujj na ko faa tabaxaloon kër goo xam ne fa la daan wàcc ci njaareem saa bu masaana ñëw te jege woon na itam kër suñu Afiya Mbàkke ak kër si Ahmadu Ndumbe nga xam ni daana fa sax sëñ bi itam daana def képp koo xam si ñëw nga ci moom bàyyi koo Mbàkke Bawal ba ci magi murid yi nga xam si dañ fa daan romb di ñëw njaareem sëñ bi daana leen laaj mbiri Mamor Jaara loolu nag taxoon nag képp koo xam si ku xam nañ ni bëggug sëñ bi fa la jëm képp kuy ñëwati sëñ bi ñu ci bari daanañ fa njëkk a jaar su ko defee boo ñëwee loolu day gën a yëkkati sa yitte ci sëñ bi nga xam ne nag boole woon na ay rakam yëpp uuf jàmbaala woon ndax bi Mamor liñ naan ko des rek dese bi fi Mamor Anta Sali yu bàyyi ko nijaay bàyyi ko fi moo fi des ñu jël kenn ci njaboot gi yóbbu di ku ko jege lool Seexul Xadim waaye mu nekk ku am taxawaay tey ku gëm yàlla mel na ko xam itam li xew lépp rek boole nag mboolem njaboot gi ñëpp rek uuf leen uuf gu dëggu nag nga xam ne ñu ko joxoon war ma lañu ñoom itam gaayatal ixtiraam nga xam ni seenub sëriñ lañ ko defoon daan ko màggal wekk ko lool daan ko wàccuwaayu seen wayjuru tedd wa moom itam nekkoon di leen xool ci bëtub ñeewante ak yërmande loolu nag moo tax bi mu fi bàyyi ko sëñ Cheikh Coro kenn ci rek yi wax ni faqad na sayqa Mamar Jaara baxran mumiddan bil ola kullal buxuuri faqid naa qablu walidina walakin nasinaahu bihi kasarul xuyuuri walaw la samsu ahmadu ma nasina afoolu sayqi badra lil buduri wax ni dafa waaye rek ni kii nga xam ne si moom la ñu ñàkk moo doon suñu dërlaay bu kawe nga xam ne géej la gu raw mboolem géej njëkkoon nañoo ñàkk sax sunu wéyjur waaye fàtte woon nañ ko rek ci baril gi mu baril lu baax jëme ci ñun daa mujj ñu fàtte faatuk sunu wéyjur waaye nag moom demam gii nag moom duñ ko mën a fàtte moom waaw ni moom dem gii nga xam si dem na daal dafa mel ne rek weer woo xam ne daa sox ci ñun noonu la mel Cheikh Ibrahima Faati itam ba muy way ñetti baytam yooyu tallaahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanxalib timsun anil alami bu du woon ak moom rek ñu jàpp ci concal koy daw ndax ñu bare bari moo leen jàngal ñu bare bari maanaam moo mottali li ñu tuddee seenu tarbiya sëñ bi itam moom leen bàyyi loon mu doon seen mag waaye doon mag joo xam si wuutu woon na seen wayjur comme niñ ko waxee nii Mamor Jaara itam ginnaaw ak wàccu liggéeyam Seexul Xadim radiyallahu taala anhu dafa digal ñi mën a bind ñëpp ni na ngeen ko martial ndax ko àddina warta fàtte la nga xam ni keroog kuy sàkku mbégteem sëñ bi rek bind nga moo tax liñ ko martial wax na ni amul kenn koo xam si mas nañ koo martial lu toll noonu kenn ku ne bind na sëñ Fallou bind na sëñ Mourou Moussa ñëpp bind rek ñëpp bind ci wuy ju boromam ngir jëfe ndigalal sëñ boobu sëñ bi itam daana sant nit lool su dee defal na Mamor Jaara njekk sëñ bi da ko daan sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax ndax dafa mel ne lépp loo xam si nit ki defal na ko Mamor Jaara day mel ne moo la war a fay te bu abyaat yooyu nga xam ne sëñ Daam Touré ak sëñ ma Yaasin Oumy Dieng ak maam Thierno ñoom ñett ñooñu dem ci seeti Mamor Jaara mu teral leen teraanga ju rëy ñu xéewlu ca jooju jamono mu tegal leen itam ataaya ca boobu jamono ban toogee ngan nga neex ga mu neex
tax kenn ku nekk ñun ni nañ ko sototoo way ko kenn ku ne ñetti bayit sëñ Daam Ture tàmbali ci mat an li sayxin faqihin nan faiqil alami yulin nada wal huda wal xayra maa niami bahru basit ni zakal mbakiyu lazi ma zala muqtafiyan nahjal mutii afi rusli wal umami wa huwa allazi juuduhu bahrun yamuuju lana nawaaluhu zaatu faydin jammakal xiyami wax ne maa ngi tagg sëriñ boo xam si aji dégg fiq la tey ku kawe ci ay takkukaay tey aw do ci xam-xam koo xam si day maye ak njub itam day maye ay xéewal day maye itam aw yiw day maye ak càng itam day tax nit tedd kooku kii may wax soo ko xamul mooy ko jóg Mbàkke gi nga xam si mësta diñ mukk rek di xencu ngirum yonent bi nga xam si mooy njiitu yonent yi ak xeet yi ki may wax ba tey boo ko xamul mooy ki nga xam ni ak tabam dañ koy méngaleeg géej xam ni day duusu saasu ne rek jëme ci ñun ay mayam ñuy ay bëbb mooy may goo xam ni ki koy joxe du ko nat koo xam si lu bari la te itam lu sax la ba matalee ñetti bay tamit si may mayaasin umi jëng jël ni akrim bihi sayidan qad xaada min sarafin maa yujizul fikra an xabrin wala wa an kalimi in jituhu taliban jaslal ata i tajid kaffayhi kal wabli fii kasbin wa fii karami man dabuhu xawfu rabbin xaaliqin samadin muhil layaali tabibil jahli wa saqami xamoon nañ ko nag kii ni kaw te fi tedd nga ci sëriñ boo xam si dafa làq saraf loo xam si mëne su ko gaaw ci xalaat moo xam nag kuy takk ci wax wala moo xam kuy takk wala kuy wax bu dee da ngaa dëkk ci moom tey sàkku ak may sa ñaari loxo yëpp day mel ne waamee ci sottiku ci fàggu nga ngay fàggu ak ci tedd nga te itam aw meloom dëgg-dëgg mooy ragal yàlla daanaka lu muy def yàlla rek ay tax tey dundal ko tub guddi te itam ab docteur la ci faj ak réer ak texee di tuur bi nag agsi ci Mamor Anta Sali Maam Cerno Birahim daamal daaru moom itam mu jël bahru basit ba ni nat bun shahiru nada badin fadailuhu jammun atayaahu bal asqa min addiyami tallahi lawlaahu kunna fi shifa jurufin haarin walam yanqalib timsun ani alami alhamdulillahi fi wifqi zamani bihi wa kaana sudaduhu fil urbi wal ajami moom itam mu ni yéen a ngi wax ak sang bu tedd boo xam si ngëneelam daa feeñ ay maye itam bari daanaka moo dàq màndal bëtub ndox giñ naa ni bu du woon ak moom giñ naa ci yàlla ni bu du woon ak moom ñu jàmp ci concal koy daw te itam duñu muñ di deñ mukk rek di gawu ci maanaam di takku di gawu ci metit kon nag ñu ngi sant sunu borom baax bi nga xamee ne tombé nañu ak moom jamono te fekk ak càngam itam nii mu gënee ci ajam yi la gënee ci arab yi mooy ak càngam nii ko ajam yi nangoo la ko arab yi ne ko ni ñu weex ne ñu ñuul ñëpp nangoo nañ ko waaye loolu bi mu àggee ci Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daa bind moom itam ñetti bayit jaajëfal leen ñoom ñett ñi dig leen ci sax loo xam ne nit mënoon naa dund ba faatu te du ko mën a fàggu ci ak dundam sëñ bi ñaanal leen ko ci ni leen jazaakumu bi jazaa'il xayri su xidami wa qaadakum li muraadil barri sil xidami wa minhu atlubu fi daarini fawzakumu bi xibtatin yawma jullan naasi fi nadami tiibu nufuusan bi haada wafraxu jazila yajzikumu xayru man yajzi sabil xidami si ni ñaanal naa leen sunu borom fay leen aw yiw moom mi boroomu jiitu te womat leen ci ay bëgg-bëggam maa ngi sàkku itam ci moom mu defal leen texe ak àddina ak alaaxira nga xam ni da ngeen di nekk ci li leen neex nekk ci jàmm bis bi nga xam ne nit ñëpp a ngi tiit te mooy yama xiyaam sunu borom boole leen ci ñi nga xam ne moom ca fii mastahat anfusuhum xaalidun lu neex ca seen bakkan ca la ñuy nekk ne nag na seen bakkan daal ci lii ngeen def ba ngeen am ci léegi bët bu fer te ngeen bég te xam ni di ngeen ci tuufoo maanaam sunu borom dana leen ci fay yiw woo xam ne
moom la daa fay ña jiitu te daa liggéeyal suñu borom tey rafetal maanaam lii ñu def nii moom sëñ bi xidma la ko jàppe sàkku aw yiw la ko jàppe ba dig na leen ci yoolub àddina ak alaxira wax naa ne foofu rek dana ci baaxayam ma ci bëgg a tënk lépp dama ko jekko waaye daal ñu xam ni kon mbokkum sëñ bi la waaye ku ko jébaloon léppam la ku doyoon sëñ bi la ku ñëpp wegoon la nag muy rakam yi ndax yiir gi mu leen yiir wuut gi mu wuutu maamoor ci ñoom ànd gi mu ànd ak sëñ bi nga xam ne ànd gu dëgg la foofu sëñ mas a nekk rek fekk na ko fa sëñ bi itam doy la woon ko doy la gu tolloog bàyyi nañu fa laa yebal muy def ci ñoom loolu kon tegtal la mboolem ku ko mas a defal itam lu baax bu ko sëñ bi yégee tàgg la kañ la mboolem koo xam si itam jaare nga ci moom jóg a ñëw ci sëñ bi loola neex ci sëñ bi lool ba ñëpp mujjee def balaa kenn ñëw ci sëñ bi daa jaare ci moom nag yàlla ñu ko yàlla fayal te doole ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem waxtaane gi ñu ko doon waxtaane ak déglu gi yàlla nekk suñu yëkkati ko mbir te jikkoom yi rafet yi nga xam ne moom la amee woon rawat na dimbale suñu borom nargan yu ci te yaatal nu xéewal yoo xam ne dañ ci mën a dimbali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu